amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. yéen laa wax ñi may waxal nag xam naa leen Ceddo Murit Saadix yow laay waxal Xaadim Buso Imaam yow laay waxal Mam Mor Mbaay maa ngi leen di dégg ba ngeen wedde ne yéen a ma waroon woolu di ma jéem a wutloo xaalis ci coowul Omar Diagne man nag li ma gëm te man koo waat mooy coowul Omar Diagne ku ma ci wutloo xaalis kon yow boo ko jekkoo wut ci xaalis Sëriñ Tuubaa nag du ma nangu kenn di ko wuteb xaalis su doon da ngeen a toog fa ngeen toog di wax su ma neexee wax su ma neexee bañ a wax waaye kër Sëriñ Tuubaa gi ngeen ubbi taxaw ca naan da ngeen di defi conférence de presse boo xam ne la ko ëmb lépp politique la loolaa ma naqari loola laay wax loola laay kaas kër Sëriñ Tuubaa jumaay Sëriñ Tuubaa jee ngeen taxaw ànd ak Barthélémy Dias nekk fa naan da ngeen di politique di manifesté wu ci biir jumaa ji anam murit ak manifesté wu kan ngeen ci roy. mbokki internet yu 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee li nga xam ne moo di xibaar Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mer ba futtu yëkkati ay kàddu jëm ci coowal ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne ginnaaw kàddu yu doy waar yi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo di murid yi waaye itam jëm ci Serigne Touba ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye itam yëkkati ay kàddu jëm ci coow loolee nga xam ne jamono ji nag lëmbe na réew mi di Sénégal ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku niki démb foofee nga xam ne rek moo di ci kër Serigne Touba gi nekkee ci gaaraasu Dakar bu njëkk bi ngir rek naqarloo ko ñaawlu kàddu yi nga xam ne kii di Cheikh Omar Diagne daan na koy yëkkati jëme ko ci Serigne Touba waaye itam ñu nemmee ko fa ay kilifa yu mag waaye itam jëm ci ñi nga xam ne rek ràññee nañ leen lool ko ci mel ni ki nga xam ne rek moo di Gana Messere ak ki nga xam ne rek moo di Mam Mor Mbaye yëkkati ay kaddu jëm ci ki nga xam ne rek moo di Cheikh Omar Diagne waaye itam ki nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye moom mer ba futtu ci li nga xam ne rek moo di conférence de presse bi nga xam ne rek amal nañ ko niki démb ci kër Serigne Touba gi moom Cheikh Bara Ndiaye mer ba futtu ca loolee nga xam ne rek dañu ko def mu di rek kër Serigne Touba ga nga xam ne rek dañu ko tijji di fa def la nga xam ne rek moo di ab conférence de presse te la ko waral lépp du lenn lu dul wàllum politique bëgg fa andi la nga xam ne rek moo di ay diabolisation mu nekk ay kàddu yoo xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moo ko yëkkati mer ba futtu waaye itam Cheikh Bara Ndiaye itam wax ne la ko metti itam bokk na ca kilifa ya nga xam ne rek dañ leen fa woo ñu di ay sëti Serigne Touba te itam ñoom képp ku leen woo ci Serigne Touba dañuy ñëw ndax dañ ko bëgg waaye itam ñoom xamuñu sax lan moo làqu ca biir xamuñu sax ne loolee nga xam ne dañ leen ca woo mu di ab conférence de presse ay tappalekat ak ay wutkat yi xaalis nag ñoo ko organisé ngir rek lijjanti seeni intérêt personnel mu nekk ay kàddu yoo xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ko yëkkati wax itam ne moom défendrul ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne ndax kat moom kii di Cheikh Omar Diagne moom ay mbiram daf ca noppi ndax sax moom amul numéro téléphone am waaye itam du wax ak moom benn yoon sequl ak moom dara moom Cheikh Bara Ndiaye moo xamle kàddu yooyee itam wax ne sax la ko metti rek ba muy wax ci mbir mi moo dina kat ñi nga xam ne rek ñoo làqu ca ginnaaw ay Barthélémy Dias ak Mam Mor Mbaye ak Ceddo Murit ñooñu nga xam ne rek ñoo làqu ci ginnaaw di wut xaalis ci mbir mi nag moo ko metti moo tax rek mu génn di alerte ak leeral li nga xam ne rek moo daal di xew ci mbir mi ndax kat dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne rek dañ ci lijjanti seeni intérêt personnel di ci politique mu nekk nag loo xam ne ay kàddoom la moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moom nag mer na ba fottu ci li nga xam ne rek moom la ñuy def nag ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci ginnaaw di ca lijjanti seeni intérêt personnel la wax nag ci ay kàddoom moom Cheikh Bara Ndiaye nag muy wax ne nag nañu def ndànk ci mbir mi te xam ne kat dafa am ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne rek dañoo bëgg a taal li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal